asalaamaaleykum waa ma ne kon Bassirou président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mujjee naa jàllati waaw wallaay ba njuree jàmm vidéo bi doon waa ji doon wax naan gëmul ma Alaaji Malick gëmul Sëñ Tuuba non man gars yi dañ neex quoi sa tat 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 non billaay yàlla moo mën a àtte ndeysaan waaw Bassirou sa jàmm yàlla na sa jàmm yàgg man kay xam na ma ne ni nga ko defee Tiwaawan noonu nga koy defee Kaolack feneen ak laay ñaase fépp waaw après nag li suñu kanam moom ngeen xippi seen gën ngeen xool sala fi sala gëmul dara dañu dem rek incha allahu rabbi izzat wal jabarut yaa nañu yàlla defal sutura rek yaa nañu yàlla defal sutura ak tawfeex fekkee ak tal waaw xam naa yéen ñi di opposé wu de di ngeen sonn ndaxte nan ngeen opposé wu 50 ans wallaay asim nan ngeen opposé wu 50 ans de waaw parce que jëfu jógee ko fi de Pastef mooy defar Sénégal loolu yàlla tudd na ko ba yàgga billaay wallaay talaay moo tax faw ngeen def nag rappi kay rajji gi jar matuka rajji gi pëmp la jox waxi matin soir maa ngi dégg seen influenceurs yi ñoom ñu ne dañoo taxaw xaar ñu may leen quelque temps di ngeen xaddi de barke alxuraan